ci wattu suñu làmmiñ fekk bépp lor ci dëkkandoo yi waaye teralit li ñuy wax gan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba del wax aw yiw wala nga noppi. ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba na nga teral sa dëkkandoo. ku gëm yàlla gëm bis penc boo amee gan na nga ko teral. muy ñetti mbir yoo xam ne jullit bu ne war na koo làmboo, jullit bu ne war na koo bàyyi xel. wax yiw nag ak fekk sa làmmiñ ci lépp lu ñaaw. bu ñu waxee wax yiw mooy tudd yàlla ci sa làmmiñ, jàng alquran, baril laa ilaha illallah, baril kabbar, baril subhanallah, baril looy digle lu baax di tere ab safaan. te it di laa biire jullit ñi di leen wax lu leen di jariñ waaye di leen waxit lu leen di lor ngir ñu mën koo moytu. ñi nga xam ne xamuñu it te nga mën leen a xamal nga xamal leen ngir yàlla. waaye boo fekkee ñaar ñu jotee nga fexe ba yéwénal seen diggante ci ay wax. te boo rombee doomu aadama yi nga di leen nuyu. te itam nit ñi ngay waxanteeg ñoom ci làmmiñ wu teey, làmmiñ wu rafet, làmmiñ wu yiw. rawatina sa mbokk yi nga xam ne yéen a bokk lislaam. ndax alquran kat dafa wax ne wax leen nit ñi wax ju rafet mooy dee leen waxanteeg ñoom wax joo xam ne wax ju yaru la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu leen baril wax ci lu dul tudd yàlla. ndax wax su baree te du tudd yàlla dafay wowal ab xol. te jaam bi nga xam ne moo gën a sori boroomam mooy jaam bi nga xam ne moom la ab xolam gën a wow. te sa làmmiñ ci lu bon mooy bul wax mukk wax joo xam ne day xasan ab dégg ku ko dégg ñaawlu ko te yow mi ko wax sax ci yow lay jëkk a ñaaw. waaye kàddu yu ñaaw yi bi ci gën a bon mooy kàddu goo xam ne boo ko waxee muy wane ne yow mi da nga bokkaaleeg yàlla kenn wala lenn. kàddu kéefar bari na kuy wax kàddu goo xam ne buñ ko tekkiloon kàddu gi moom ku génn ci lislaam la. kàddu yoo xam ne da nga ciy ŋàññi doomu aadama wala nga di ko ci xas wala ngay wax lu dul dëgg wala ngay seede ci ay neen wala ngay jëw wala ngay rambaaj wala ngay wax wax joo xam ne nii waxi caaxaan rek la.
kooku mooy jikko bu jëkk bi. jikkoom ñaareel bi nga xam ne moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal mooy ñu teral suñuy dëkkandoo di rafetal jëme ci dëkkandoo yi, fexe it bay fekk bépp lor bu jëm ci sa dëkkandoo nga fexe ba fekk ko mu bañ a egg ci moom. loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon ne jullit ñi ndegam gëm nañ yàlla nañu fexe bay rafetal jëme ci seen dëkkandoo, nañu fexe bay fekk ay lor ba du egg ci seen dëkkandoo. dëkkandoo bu fi nekkee ak bu fi nekkut na nga koy wattu te du ko wattul ak njabootam, du ko wattul alalam, di ko wattul lépp loo xam ne nii ak moomeelam la. di ko dimbale itam bu fekkee ne aajo woona, te itam fexe ba di ko may, di yëkkati ay teraanga di ko jox, di waxanteeg moom wax ju nooy ju lewet, di ko laabiire it bu fekkee ne def na loo xam ne lu yàlla gërëmut la nga woo ko ci ruq daal ne ko lii nga def de yàlla gërëmu ko, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gërëmu ko. lépp loo xam ne ni it daf koo yëkkati mu jëm ci jëlgati àqi moroomam nga fexe ba woo ko ne ko lii ngay def diw day jaaduwut ndax yàlla gërëmu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëmu ko, nga di ko waxe it ci waxin woo xam ne nii wax ju yaru la, wax joo xam ne nii wax ju tegginu la. bokk na ci dimbale sa dëkkandoo bu fekkee ne sàkku na ci yow ndimbal, bu la lebee te nga am loo ko lebal nga lebal ko ngir yàlla. bu fekkee ne nga xam ne dafa feebar nga seeti ko, bu fekkee ne dafa am aw yiw nga ndokkeel ko, bu fekkee ne musiba daf koo dal nga muñ loo ko, bu fekkee ne dafa faatu it nga fexe ba gunge ko ba ñu jébbal ko boroomam, nga fexe it ba lépp loo xam ne ni luy niru lor la nga soril ko ko. ñetteel bi mooy li ñuy wax teral gan. ganale nit, ganale sa mbokk rawatina jullit dafa bokk ci teggiini lislaam yi, dafa bokk itam ci jikko yi yonent yi, dafa bokk itam ci jikko nit ñu baax ñi. ganale gan dafa nekk loo xam ne ni lu war la ci lislaam. ganale gi nga xam ne moo war nag nga ganale ko sa mbokkum jullit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne benn bis la ba ñaari bis ba ñetti bis. li nga xam ne moo nekk ci gannaaw ñetti bis ya nag loo defale ci gan gi rek sarax la. waaye dañuy wax ne it bu fekkee ne yaa ngi gane ji nit na nga gane ji koo xam ne kii àttan na la, waaye fekk koo xam ne kii amut dara mënut dara nga wàcc ci këram, amaana du la mën a teral. loolu mën naa andi tiis ci moom, waaye mën naa andi it ak yokkat ci moom, te amaana it nga gàtt xel ba fa jóge yaakaar ne kii daf laa teralul wala dafa amut teraanga fekk de daf koo mënut. اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعظم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.